amis internautes ñu nañ leen ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV nuyu leen ziar leen bu baax a baax ñëwaat ak yéen seen émission Top People comme ni ngeen ko xamee rek tendance mode active fashion ba tax na rek mbokk yi gis nañ weekend bi mu tombé woon nag li nga xamante ne moom mooy fête de la musique dinañ ñëw léegi ci gis ngeen événement bi nga xamante ni mi ngi woon Kër Massar muy Diagne Events ngeen gis ni ñëwaatoon na ak mooy li nga xamante ne defoon na ko 2023 2025 mu ñëwaat ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck mu nekkoon événement boo xamante ni vraiment événement bu neex la woon dinañ ci ñëw waaye dinañ ñëw aussi tamit si 50 ans yu CEDEAO amoon foofu ca esplanade bu Grand Théâtre àndoon ceeg Fou Malade ak ji hip hop mu nekkoon événement bi nga xamante ni gars yi bëggee nañ ko lu bëri waaye dinañ ñëw nag si diggante polémique bi nga xamante ni gars yi gis nañ ko ci diggante Dip ak Ngaaka ndaxte actuellement ni gars yi dafa mel ni affaire yi mi ngi gën a tàng ba tax na rek dégg ngeen nag Dip ak Ngaaka sorte bi nga xamante ni def nañ ko waaye dinañ ñëw également nag ci événement bi nga xamante ni àndoon nañ ceeg gën koo yaatal muy waa RTS RTS aussi tamit fête de la musique bi gis ngeen nii ñoom it def nañ ci lu am solo muy nekkoon foofu ca place de la nation mbokk yi fa la ñuy jógee rek di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek dañuy topp seen émission bii di Top People comme ni ma leen ko waxee nag tendance mode active fashion tey nag mën nañu wax ni spécial musique ci la ñuy laal ñëw ci événement yi nga xamante ni moo amoon ci mën nañu wax ni vendredi passé samedi dimanche nekkoon événement yi nga xamante ni vraiment mën nañu wax ni gars yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy musiciens yi seen fans yi vraiment mën nañu wax ne enjoy nañ bu baax ndaxte bu ñu xoolee actuellement ni weekend bi mu tombé woon nag li nga xamante ne moom mooy fête de la musique bu ñu xoolee un peu partout dans le Sénégal wala boog dans le monde sax gis ngeen ni dañ koy féete ba tax na rek mbokk yi may jaar foofu di nuyu képp koo xamante ne rek daf ñuy bëggee waaye di wax ni rek bu lañ fàtte di abonné di partager da ciy am solo ba tax na rek ma dugg biir Pikine di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Baba Ndoye Baba Ndoye depuis Cité Police maa ngi koy nuyu di ko ziar waaye du ma fàtte également waa ETT famille ñoom it depuis Pikine Colobane Niangour ñu ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen jaar Cité Police cosaan Gazelle ñoo bokku jëf mi nga xamante ne ren dañ leen aj ñoom duñu bokk waaye di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa daagu naan zeng ñoom ñëpp dañ leen nuyu du ma fàtte si société ba du nuyu nag les sénégalais de la diaspora nga xamante ni ñoom it dañuy bàyyi xel bu baax a baax seen émission bii di Top People ma dugg biir Belgique di nuyu bu baax ki nga xamante ne moom mooy Dieynaba lii ak famille bi yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar waaye du ma fàtte nag dugg fi nga xamante ne moom mooy biir France di nuyu Delia li monsieur Ba ak famille bi yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar waaye ma dugg biir Ohio di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Adama Gueye mbër maa ngi koy nuyu di ko ziar ñoom Fallaye 2 ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar ñoom Ama Baldé ñoom it ñi ngi foofu ca France ñu ngi leen nuyu di leen ziar waaye du ma fàtte aussi tamit Ndiaga depuis foofu ca New York mbokk yi comme ni ngeen ko xamee rek Top People tendance mode active fashion la ñu wax ba tax ne rek fi nga xamante ne moom la ñuy njëkkee tey ndaxte xam ngeen ni weekend bi mën nañu wax ni fête de la musique bi mën nañu wax ni gars yi enjoy nañ bu baax a baax buñ ko njëkkee nag ci 50 ans yi nga xamante ni kër gi di CEDEAO ñoom ñoo ko organisé woon foofu ca esplanade bu Grand Théâtre àndoon ceeg ji hip hop nga xamante ni ki nga xamante ne moo nekk ci bopp bi di Fou Malade mu nekkoon spectacle boo xamante ni vraiment c'était superbe nekk spectacle boo xamante ni gars yi gis ngeen ni nag gars yi clashante bi nga xamante ni jotoon na fa am ndaxte gis ngeen ni Dip Ngaaka mën nañu wax ni après événement bi boo xoolee ñoom ñoo yor coow li Dip Ngaaka ndaxte Dip xam ngeen ni événement bi mu amee moom teel na ñëw Ngaaka nag gis nañ ni parce que en général dañuy gis ni Dip événement yi mel noonu bu ñëwee souvent moom dafay mujjee tëgg mais ñu gis ni Ngaaka moom dafa ñëw rek xam naa nag mu jàpp ni peut-être xëy na moom lañ njëkk a bàyyi mu que ki nga xamante ne moom mooy Dip kii aussi tamit ñu gis ni moom dafa tardé muy ki nga xamante ne moom mooy Vizi avant Vizi di ñëw nag ñu gis ni nag Dip finalement dañ ko bàyyi muy yëg su ko defee Vizi moom dafa tardé moo tax mu mujjee tëj li nga xamante ne moom mooy affaire mais nag clashante bi nga xamante ni dañoo gis ni dafa am mooy gis nañ Ngaaka am na message boo xamante ni wax na ko fa ñu gis Dip bi mu yéegee moom it tontu na wax yi duma ci jaar mais yaar naa bëri na ñi nga xamante ni seetaan nañ ko mais daal en tout cas da ngay gis ni tendance bi nga xamante ni moom moo am ci diggante Dip ak Ngaaka en tout cas gars yi ñi ngi leen di xaar parce que damay faral di wax lu nekk gis nga tey artiste li nga xamante ne moom mooy sa identité waroo ko bàyyi parce que dañ doon gis Dip daan def clash lu bëri Ngaaka da doon def clash lu bëri mais un moment donné dañoo gis ni dañoo xaw a dawloo te loolu da si am solo parce que loolu mooy permettre ñi nga xamante ne ñoom ñooy fans yi ñu gën a toppaat leen parce que bu ñu xoolee Akhlou Brick ak ki nga xamante ne mooy Ngaaka bi mu ko fiy def da nga daan gis même pas da ngay gis 12 heures nga gis ñu egg wala boog 24 heures nga gis ñu egg ci 1 million de vues
te loolu dafa bokk ci li nga xamante ni dafay jaay artiste kon Dip ak Ngaaka encore une fois affaire yi dafa war a tàngaat affaire yi dafa war a neexaat mu nekk lépp rek nekk si dans les règles de l'art mu nekk loo xamante ni classe bu positif la amul saaka amul dara mais lépp rek resté si wàllu musique ndaxte un moment donné dañ doon gis ni yéen ku si nekk sa li nga xamante ne moom mooy sa identité di ngeen ko bàyyi woon mu nekk loo xamante ne nag fans yu bëri seen identité yooyu nga xamante ne moom la leen xamee woon ngeen bàyyi ko moo dañuy gis ni lu bëri hip hop bi dafa xawoon low tuuti mais gis nañ nag Dip tontu na kon Dip ñi ngi lay xaar parce que am na loo wax ba ñëpp dégg ko kon gars yi ñi nga xaar sa retour si hip hop ndaxte un moment donné gis nañ sur le plan musical moom nga gënoon focalisé wu que li nga xamante ne moom mooy hip hop bu dëgër bi ngaa ko aussi tamit gis nañ album bi mu ko génnee dañ doon xaar affaire yi gën a dëgër ñu gis ni moom it musicalement la gën a génnee te seen identité ñëpp xam nañ ni clash da see bokk et puis bu ñu nee hip hop ne clash ba tax ne rek encore une fois li ñuy wax rek du ma seytaane nag mais dama bëgg rek affaire yi tàng affaire yi neex ndaxte loolu mooy permettre ñi nga xamante ne ñoom ñooy fans yi ñu mën a xam ni li nga xamante ne moom mooy hip hop bi mi ngi doxaat gis nañ également ki nga xamante ne moom mooy ak bes moom it mu def prestation bu am solo chapeau moom it vraiment ñu gis ne nekk na jeune bi nga xamante ne moom it mi ngi def liggéey bu am solo en tout cas loolu ñu mën dégg rek en tout cas keroog ci 50 ans yu nga xamante ne moom mooy yu CEDEAO yi gis nañ ni daal en tout cas affaire yi tàngoon na jël foofu bu ñu jógee foofu mbokk yi waaye ñuy félicité bu baax a baax ki nga xamante ne aussi tam moom mooy Fou Malade ci ji hip hop nekk structure bi nga xamante ni mouvement bi nga xamante ni vraiment ñoom it ñu ngi def lu am solo bu ñu jógee foofu mbokk yi dañuy ñëw nag xam ngeen ni événement bi nga xamante ni moom moo amoon foofu ca Kër Massar àndoon ceeg Diagne Events Diagne Events nag gars yi gis ngeen bii mooy 2 fois mu andi ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck fii ci Kër Massar nekk benn ndaanaan bi nga xamante ni gars yi bu ñu xoolee nekk na Diagne Events nekk jeune bi nga xamante ni moom laay wax saa su nekk rek autorité Kër Massar yi autorité banlieue yi war nañ ko gën a accompagner ndaxte bu ñu xoolee tey Wally Seck artiste bu mag la képp koo xamante ni dafay jël ay moyens di ko si def pour lekk bégal ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu Kër Massar kooku autorité yi war nañ ko mën a jàppale bu baax a baax ndaxte encore une fois dañuy félicité waat bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Diagne Events événement yi nga xamante ni mi ngi koy teg ci fii ci Kër Massar mu nekk loo xamante ni lu am solo ndaxte xam nañ ni Wally Seck du artiste bu ndaw artiste bu mag la pour nga déplacer ko di nga génn ay millions yu bëree bëri mais lépp mi ngi koy def ci bégal ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu Kër Massar te loolu nekk na lu am solo waaye li ñu gën a marqué ci événement bi nga xamante ne moo amoon fii ci Kër Massar mooy xale bi nga xamante ne moom mooy Sogui xale bi nga xamante ne moom mooy Sogui gars yi boo leen xoolee gis ngeen mu def ak benn featuring ak Wally Seck dégg ngeen ko Wally wax na ko mu ne ko morceau bi musuma si nangu dafa kenn featuring ndaxte morceau boobu mi ngi siy rendre hommage ki nga xamante ne moom mooy yaayam waaye boo leen xoolee li leen di wane Sénégal dafa bëri ay talent man li ma gën a impressionné mooy xale bu toll noonu am âge boobu Wally Seck mi ngi rendre hommage yaayam xale bi mu njëkkee wax rek da nga gis ne rek lu fi mu njëkk tane mooy jirimo bi mu nee jirimo rek boo xoolee Wally Seck da nga xam ne Wally Seck dafa étonné wu ndaxte fi booy bi fëlee rek da nga xam ni kii ndaanaan la kon encore une fois ñuy félicité xale boobu nga xamante ni moom mooy Sogui di wax ni rek waa Kër Massar yi nun ko gën a jàppale bu baax a baax gis nañ également ki nga xamante ne moom mooy l'islam aussi tamit nekk jeune bi nga xamante ne aussi tamit mi ngi Kër Massar def na fa prestation bu am solo comme ni ma koy waxee rek Kër Massar bëri na ay banlieue bëri na ay talent yi nga xamante ne ñu ngi fi il reste que rek moom mooy autorités yi ñu accompagner leen jàppale leen pour que ñoom it xam nga fi Wally Seck egg ñu mën fa egg gis nañ aussi tamit jinne bu ndaw moom it gis nañ ko actuellement nii li nga xam te moo jëm ci wàllu làmb ji gis nañ ko mi ngi ciy def performance yu am solo moom it gisoon ngeen ko fa le maire Adama Sarr Bilal Diatta pas mal d'autorités yi nga xamante ni ñëwoon nañ foofu ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Diagne Events événement bi mu nekk événement boo xamante ni encore une fois damay wax Diagne chapeau vraiment autorité war na la gën a mën a accompagner war na la gën a mën a jàppale ndaxte nit bu jëlee mooy yu toll noonu di ko def ci banlieue bi pour lépp rek doomu Kër Massar wala fans yi nga xamante ni tey xëy na amuñu woon opportunité gis ki nga xamante ne moom mooy seen waykat yow nga mel opportunité boobu kon autorité war nañ la gën a accompagner gën la jàppale encore une fois Diagne ñi ngi lay félicité bu baax a baax ci événement bi nga xamante ni daf nga ko gis nañ également suñu doomu ndey muy Boy Town chapeau maa ngi lay ziar yow it gis nañ prestation bi nga xamante ni def nga ko foofu en tout cas li ma leen di mën a wax rek dinañ préparer benn édition spéciale boo xamante ni incha allah dinañ fexe dalal Diagne Events waxtaan ak moom ci événement bi événement yi nga xamante ni jot na ko tëgg si biir Kër Massar ak projet yi nga xamante ni moom moo nekk ci kanamam bientôt incha allah dinañ fexe dalal ko waxtaan ak moom ci événement am yooyu bu ñu jógee foofu mbokk yi nag xam ngeen comme ni ma koy waxee rek Top People tendance mode active fashion la ba tax na aussi tamit dinañ ñëw ci concert bi nga xamante ni si fête de la musique moo amoon foofu ca
en place de la nation nga xamante ni RTS damay nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy le DG di Pape Alé Niang ñu koy félicité si prix bi nga xamante ni gagné na ko mu nekk loo xamante ni loolu day firndeel rek liggéey bu am solo bi nga xamante ni Pape Alé Niang mi ngi koy def foofu ci RTS ndaxte comme ni ñu koy waxee rek nit boo nekkee si dara boo yokk rek yaa wàññi te gis nañ ni Pape Alé Niang macha allah bi mu ñëwee RTS ba léegi gis nañ ni mi ngi koy yokk ndaxte lu ne fàng lu ne fàng kenn du ko jeex kon li may wax rek mooy li Sénégal yëpp di wax encore une fois ñu ngi koy ñaanal rek mbébét bi nga xamante ni am na ko foofu ci RTS rek yàlla na ko suñu borom sottil ndaxte aussi tamit comme ni ma ko waxee rek boo nekkee déjà nekk ci kër fexeel ba ñemeloo ñëpp sa bopp ba nga xamante ni ku si nekk boo amee looy wax rek na la ko ñëw wax te gis nañ loolu mi ngi koy def foofu ci RTS te gis nañ aussi tamit sur le plan programme gis nañ ni programme yi nga xamante ni RTS ñu ngi koy def nekk na lu am solo mu nekkoon nag le 21 bi nga gis ni fête de la musique bi nga gis ni RTS ñoom it def suñu si ginnaaw parce que def nañ ci liggéey bu am solo di wax rek gars yi comme ni ngeen ko xamee nag Top People nag bientôt dinañ ñëw nag ci ay rubriques yi nga xamante ne rubriques yu am solo yoo xamante ni tey yow mi may seetaan bu fekkee am nga loo bëgg a fësal moo xam muy sa place moo xam lu mu mënti doon moo xam muy atelier tailleur moo xam muy ci marché yi ndaxte dinañ préparé ay rubriques yu am solo yoo xamante ne dinañ ko dugal seen émission bii di Top People moo xam ay tissu la moo xam lu mënti doon ndaxte tendance la ñuy wax mode active fashion te bu ñu nee tendance mode active fashion rek lépp a ngi ci biir ba tax na mbokk yi may jaajëfal ñépp ñi nga xamante ne ñi ngi topp seen émission bii di Top People ndaxte Top People yéen Sénégalais yi yéen a ko moom ba tax ne rek may nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jaajëfal sama ñaari gars yi nga xamante ne moom mooy Mbayang ak Omar ñoo nekkoon ci cadrage bi ak ci réalisation bi di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek dañuy topp seen émission bii di Top People ak programme mu IM Télé International Media TV di wax ni bu leen fàtte di abonné di partager da si am solo dig daje demain incha allah jaajëf